asalaamaaleykum sama gars yi bégg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jaajëfal si abonné yi ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali rek ne yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di yow wax ne yow mii di doog a tombi suñu vidéo rek nga abonné te bés cloche de notification yi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo automatiquement heure bu ñu dugalee vidéo bu bees rek YouTube dina la signaler wax nan la dugal nañ benn vidéo bu bees. dañuy ñëwaat tey aussi beneen nouvelle astuce rek si application bi ñu leen bëgg a expliquer muy benn application bu xamante ne si day dindi ay virus bépp virus bu xamante ne si ne mi ngi sa téléphone application bi da koy dindi soit mi virus yi xamante ne si ne day nekk si mémoire bi si fichier beeg yooyu. wala si galerie bi wala soit si téléphone bi rek application bi day dindi bépp virus bi si nekk wala virus yi xamante ne si ne day àndaale ak application yi yëpp tout bépp virus bu xamante ne si ne mi ngi si téléphone bi rek application bi da koy nettoyé ba mu set lépp. pour loolu nag dañuy ñëw dem Play Store wax la application bi nu mu tudd ak naka nga koy téléchargé voilà loolu nag dañuy dem dugg suñu Play Store avant ñu dem dugg Play Store maanaam Play Store ku ko mun tim am nga App Store. cliqué noonu suñu Play Store suñu cliqué suñu Play Store nii day bàyyi ba mu chargé bu ñëw bu chargé bu ñëw dañuy def nii fii lañuy dugg si barre de recherche bi nii pour bind tur application bi pour mën nga télécharger application mi ngi tudd Pandandom bind Pandandom automatiquement boo bindee rek application bi daf la koy wane ni moo nekk ni Pandandom antivirus bépp virus bu xamante ne si ne rek mi ngi sa téléphone te application bi li si gën a neex dafa àndaale VPN ngay connecté ak VPN application bi dafa àndaale ak VPN moo nekk ni Pandandom antivirus et VPN application bi dafa àndaale ak VPN ñun nag boo xoolee nii ñun téléchargé nañ ko ba pare application bi tamit application bu fiable la boo xoolee nii si à propos bi ñu dugg si à propos bi wala rek pour wax la fiable application bi moo nekk nii boo xoolee biñ ko créé tamit wala date biñ ko dernière mise à jour bi 19 juillet 2021 bi moo nekk date biñ ko mujjee mise à jour boo xoolee tamit millions de personnes téléchargé nañ application bi date de source mi nekk nii biñ ko créé di le 14 juillet 2013 lañ créé woon application bi moo nekk nii te application bu fiable te neex na utiliser tamit muy tudd Pandandom antivirus ak VPN tamit application moo nekk nii yow nag na nga xàmmee application bi wala tamit boo demee suñ suufu description vidéo bi boo cliquer foofu daan collé foofu les application boo si cliquer rek automatiquement di nga ko mën a télécharger. voilà boo xoolee ñun nag téléchargé nañ ko pare yow nag bu fekkente ne da ngaa jaar fii bind Pandandom antivirus ba mu ne la fii da ngay def installé mais ñun nag téléchargé woon nañ ko pare moo tax mu laaj na fi offrir léegi dañuy def offrir pour ñu autoriser application bi wan leen naka lay fonctionner avant ñu def offrir suñu defee offrir jëkkoon nañ see dugg nag ba autoriser ko ba pare moo tax mu ni ñi continuer fii rek si analyse bi maintenant ñu cliquer si automatiquement buñ si cliquer daf lay indil li muy autoriser des appels Pandandom te accéder ay photo contact multimédia te fichier votre appareil maanaam yii nii mu la expliquer yëpp maanaam bépp virus bu xamante ne si ne mi ngi si appel yi wala Pandandom bi accéder aux photos day bépp virus bu xamante ne si mi ngi si photo yi wala si contact bi wala multimédia bi et fichier bi mooy si carte mémoire bi mooy fichier yi maanaam son yeeg vidéo yeeg fi application yi nekk na wala sur votre appareil bi maanaam si appareil bi tamit bépp virus bu xamante ne si ne rek mi ngi si heure boo installé application bi autorisé ko ba mu commencé liggéey bépp virus bu xamante ne si ne waajaloo ak téléphone mi ngi si téléphone bi daf koy analyser mu génneel la ko léegi cliqué nañ foofu naka la ñuy def dañuy def bës autorisé wala autorisé nañ ko mi ngi commencé analyser di génne virus yi bépp virus bu xamante ne si ne rek mi ngi si daf koy génne application yi benn par benn
boo xoolee fi 3 application yëpp lay wane fi application benn par benn la koy def ba mu jeex dindi virus yëpp te xam ne yi boo ko dindee fekkonte ne ni tamit day tax sa téléphone oyof parfois tamit sa téléphone mën na bëri ay virus ba tax muy diis ak di planqué yooyu parfois ngay dugg fenn bëgg génn du génn di planqué yooyu loolu lépp ay virus da ngay war sa téléphone. mais application bi fiable la heure boo ko utiliser bépp virus boo xamante ne si ne mi ngi sa téléphone dina la ko dindi. boo xoolee application benn par benn lay dindi yëpp muy analyser ko waaye ñu bàyyi patienté bàyyi mu dem ba analyser ko ba dindi virus bépp virus boo xamante ne si ne mi ngi woon si appareil bi. boo xoolee application yi moom si la nekk ni di analyser application yi dañuy patienté rek pare na si appareil boo xoolee mi ngi si fichier bi léegi pour dindi bépp virus bu xamante ne si ne mi ngi si pour mu mën ko raxas supprimer ko xam ne day oyofal téléphone bi tamit en plus ñu patienté boo xoolee mi ngi fii la jëkkoon nekk si application yooyu waaye dañ si fichier bi ñu patienté bàyyi mu defal lu fichier bi document par document analyser lépp génn bépp virus bu xamante ne si ne mi ngi woon si téléphone bi. yow mi xamante ne si sa téléphone dafa diis nga am problème mu espace ak yooyu sa téléphone di planqué yooyu tamit da ngay essayer application bi pour mu dindi la virus yi xamante ne si ne yow doo ko mën a gis tamit sa téléphone bi pour mën la kaa général génne la ko. application bu fiable la. ba tey mais si fichier bi suñu tool 79 te yaakaar naa peut-être dina dem ba 100% ñu patienté rek. antivirus bépp virus rek bu si nekk day déti moo tax mun a antivirus application bu la neexee nag connecté ko ak VPN. ñu bàyyi ba mu atteindre 100% ñu xool. ñu bàyyi ba mu atteindre 100% rek. ba tey mi si média bi si fichier yi di ko analyser. ok wala passage bi ak ñu def retour bu ñu neexee tamit ñu activer waat continuer plus tard nga bañ kaa bës foofu activer nga fii voilà parce que yaa gis analyser na ko lépp ba mu jeex te bu nu neexee tamit ñu connecté ko ak VPN moo nekk nii boo ko connecté tamit mën nga kaa connecté ak VPN ñu duggaat si antivirus bi ba tey ñu defaat recherche neexee tamit ñu commencé waat ko va yaa ngi gis
xoole fii day ñëw si application yi, yaa ngi gis fii application par application lay analyser yëpp dindi seen antivirus bi ba pare doog a ñëw si fichier bi. tax na bépp virus bu xamante ne si ne mi ngi woon si téléphone bi rek automatiquement da koy daal di dindi. waaye yaa gis ñu bàyyaat patienté bàyyi mu dem bi sax mooy gën a gaaw na xam ne saa bi xaw naa oyof. dañuy bàyyi mu atteindre 100% yi ñu xool xam lan la leen indi bon résultat. bépp virus bu nekk ci application yi rek daf koy dindi. moo nekk nii instant bi ci appareil bi la nekk ci application yeeg yooyu ci la nekk nii. bépp application yoo xamante ne ci installé ko muy feeñ ci mode bi soit wala feeñ ci mode bi mu nekk en arrière plan yëpp seeni virus da koy dindi automatiquement. bu application yi jeexee rek day ñëw ci fichier yi waa ñu patienté. bu àggee 60% rek day daal di automatiquement daal di ñëw ci fichier yi. ba léegi mi yore recherche di wër virus. patienté bàyyi mu atteindre. automatiquement rek bépp virus bu xamante ne si rek comme niñ ko defoon bu njëkk bi rek dañ koy comme exemple rek ñu wanal leen si exemple bi nii ñuy atteindre mu xaar mu mat 100%. ça mi si média yi si son yi nekk ak vidéo yeeg photo yeeg yooyu. foofu bu fekkente ne ay virus dafa nekk te mën nay feesal sa stockage wala dara. moo tax bépp virus bu fa nekk rek waaye dañ koy analyser génne ko. ñu patienté rek bàyyi mu mat 100% tamit comme niñ ko jëkkoon a defee rek ci premier exemple bi pour nu wan na la rek bépp virus bu ci nekk rek daf koy dindi. application bu viable la képp ko xamante ne si ne sa téléphone day dis wala di planqué rek essayer nga installé ko nga jéem a dindi say virus ak yooyu. ñu patienté bàyyi mu mat 100%. waaye mi recherche. application document par document yëpp lay xool lépp virus bu fa nekk waaye da koy dégager foofu yëpp effacer ko. moo tax faut de jël temps patienter 98 par fichier par document yëpp lay dugg. ok boo xoolee système bi proposé na ko. ok bu la neexee nga def retour bu la neexee tamit nga ñëw fii si 3 bu fekkente ne yow nag da nga kaa bëgg a connecté ak VPN da ngay cliquer fii rek nga choisir de autre pays automatiquement pays bi nga bëgg connecté nga def ko je connecté nii
boo ko bëggee connecté ak VPN rek noonu ngay def automatiquement. par exemple wante da nga kaa bëgg connecté VPN foofu rek ñu def retour ni loolu surtout pour prendre l'exemple rek boo ko bëggee connecté ak VPN foofu ngay cliquer nga connecté ak VPN automatiquement da ngay génn meloon na doo ko connecté sa yaa ngi koy connecté feneen mooy VPN. boo bëggee ñëwaat tamit si antivirus yi pour supprimer ay virus ak yooyu tamit foofu rek ngay duggaat mu commencé démarrer boo cliquer fii analyse bi commencé nga commencé dindi say virus bu fekkente ne am na si sa téléphone. voilà j'espère que ne astuce bi leer na di wax ne loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne rek bi dee yow mi ni seetaan gan nga suñu seen nga abonné tey partagé te bés cloche de notification yi bala ngay bañ di manqué seen yeneen ni vidéo di la wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.